بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amina ya rabbal alamina yal na yàlla nangu ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bakkaar yal nañu yàlla may fan wu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yal nañu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi ni ñu ko baaxoo defee rek ci xadisu sabaax gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tey suñu waxtaanu suba ñu ngi ko def ci fatihatul kitab mbokk yi xam ngeen ni alquran xam ngeen ni téere yi yàlla wàcce kenn xamul lu mu toll waaye am na ñu ko tënk ci 104 téere téeméeri téere ak ñeent boo boolee téere yooyu yëpp nag yàlla tënkaat ko ci ñeenti téere yàlla boolewaat téere yëpp nag tënk ko ci benn téere jox ko sallallahu alayhi wa sallam mu nekk alquran kon mbokk yi ku nekk xam na ne alquran mooy kalaamullahi waxu yàlla alladi nazala bihi ruuxul amin ala qalbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ko jibril mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa tanaaqalahu almuslimun jiilan an jiil jullit ñi di ko toxalante bi nag matul woon bil alsinati maanaa ñu jàng ko ci ay làmmiñ di ko wax mahfuzan fi suduri maanaa dënn yi garde ko ila yawmina hada maanaa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci saxaaba yi ñëw ci taabii ñëw ci taabii ba agsi ci ñun ñi kon li ñu war a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin waaye buñ boole alquran yëpp am na lenn lu ko tënk te moo di fatihatul kitab wax nañu bare ay tur dafa bokk ci màndargay ngëneel ndax boo xoolee yàlla kenn xamul li mu am ci ay tur yàlla jinne yi am na tur wu ñuy woowee yàlla yonent yi xeet wu nekk am na tur wu ñuy woowee yàlla njanaaw yi am na tur wu ñuy woowee yàlla waaye tur yi nga xamee ni moom la yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànnal ñu ko mooy 99 tur tabarakallahu yonent bi nii wa man ahsaaha daxala al janna maanaam képp ku xam tur yooyu te settantel ko te jëfe ko dégg nga yow day sa place ma nga ci àjjana bokk na ci turam yi moo di fatihatul kitab maanaam moo ubbi téere bi boo ubbee téere bi rek li ngay jëkk a gis mooy fatiha mu nekk ca kaw waaye da nga gis ca kaw tam bismillahi rahmani rahim waaw waaye am na turam yi bokk na ci umul kitab mbokk yi tur yi gën a siiw rek laay wax mais tur yi bare na lool umul kitaab mooy ndeyu téere bi mbokk yi ku ne xam na ndey la muy def ci doom ndey mooy nampal doom ba doom dëgër ndey mooy xol doom ndey mooy tette doom kon ndekete yoo fatiha dégg nga mooy ndeyu alquran waaye bokk na tam sab'al mathani ndax yàlla wax na ci alquran yi yonent bi wa laqad aataynaaka sab'an mathani wal qur'aan al azim yàlla nee na yonent bi jox naa la juróom-ñaar yi nag téere yi ak borom xam-xam yi bari nañ ci ay wax am na ñu wax ni mooy ñaar wàcc na Makka wàcc na Medina waaye ci gàttal daal tabarakallahu moom yonent sallallahu alayhi wa sallam fu mu jàng alquran nag jiital na ca fatiha ba waaye wax nañ ci ñaar ñi boo jàngee fatiha da nga gis ay ñaar bare ci lool waaw
da nga gis ñaari iyaaka da nga gis ñaari sirata tabarakallahu ak yu mel noonu ñu ni xëy na loolu mooy mais li ci am solo rek mooy tabarakallahu wa laqad ataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim jox naa la mbir mu rëy te moo di fatiha tofal ci alquran kon fatiha boo ko xamul tabarakallahu bokk na ci turam yi almunajat allah ndekete fatiha képp ku koy jàng rek yaa ngi déeyantoog sa borom subhanahu wa taala bokk na ci turam yi alkanzu maanaam mooy mand mi mooy maanaam fi la lépp di bàyyi ko dégg nga waaye nag bokk na ci turam yi alwafi maanaam dafa mat fatiha alkaamil maanaam fatiha dafa mat sëkk lépp ngi ci biir li yàlla soxla ci jaam yëpp mi ngi ci biir fatiha ak ash-shafi bokk na ci turam yi ash-shifaawu ash-shafi mooy médicament mooy ndekete nekk fatiha dégg nga médicament bu mag a mag la mbokk yi moo tax fatiha mooy wax ji nga xam ni wax joo xam ni farata la mbokk yi daanaka fatiha rek la waay waaw wax joo xam ni fatiha mooy fatiha de moo tax mu nekk farata ci julli boo nekkee imam nag imam ba di jàng fatiha imam ba yóbbaale na la de dafa mel na boo àndeek ay nit benn chauffeur rek tabarakallahu mooy dawal ndax li ngeen soxla yëpp mi ngi ci fatiha bu ngeen janoog yàlla xam nga nu mu mel rek mu mel na ngeen nekk mbooloo xam nga tey ji ngeen nekk mbooloo dem ci kilifa mat fukk mbaa juróom mbaa ñaar fukk mbaa téeméer xanaa kenn ku nekk du toog naan kilifa gi lii laa soxla déedéet kenn rek kay wax soxla yi te nekk te soxla yoom jaamu yëpp mi ngi ci fatiha kon mbokk yi fatiha ngoog boo xoolee fatiha lan la ubbee alhamdu lillahi alhamdu mbooleem xaaju cant yëpp mbokk yi lillahi yàlla cant gi nga xamee ni yàlla moo ko sant boppam waaw kooku moom kon mi ngi jóge ci qadim jëm ci qadim te mooy yàlla sal cant koo xam ni yàlla moo ko sant jaami kon mi ngi jóge min qadimin ila hadis ak cant koo xam ni mi ngi jóge ci hadis ila qadim mi ngi jóge min hadis mi ngi jóge ci koo xam ni dañu ko jaam jëm ci yàlla ak cant koo xam ni diggante jaami la ci seen diggante dégg nga tabarakallahu yooyu yëpp boole lillahi xam ngeen mbokk yi wax naa ko ni leen allah yàlla allah la tudd yeneen tur yi ay mbubb la moo tax doo dégg mukk alhamdu lirrahmani wala alhamdu lirrazaq déedéet alhamdu lillahi rek moo ko moom ndax baatu allah mbokk yi dafa rëy de war sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu ma qultuhu ana nee na li gën ci lu may wax man ana wa nabiyuna min qabli nee na mooy laa ilaha illa allah waaw faalam annahu laa ilaha illa allah zikrun wa qur'anun fi anin wahid mbokk yi allah rëy na de te allah bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam yéeféer yi sonal nañ ko tur yàlla bu mu wax ñu ñëw yàq ga yàlla nekk nag naa la jox benn tur woo xam ni mooy sama tur dëgg te mënaluñu ko dara boo ne xam nga allah boo dindee alif ga yaa ngi gën jox yàlla xaqam wax nga lillahi moo tax mu ne alhamdu lillahi boo dindee beneen laam gi yaa ngi wax lahu boo bàyyi haagi mooy huwa allah waaw kon yàlla tabarakallah subhanahu wa taala moo tax alhamdu foor ndax yàlla balay kontaan moo tax boo ne alhamdulillah yàlla day ànd ak yow ni hamadani abdi de sama jaam bi de sant na ma kon day dinaa ko gërëm dinaa ko dugal aljanna da yàlla bu kontaane ci yow nga am adduna am alaxira tabarakallah kon alhamdulillahi rabbil alamina mbokk yi xam nga baatu rabbi rek dégg nga rabb mooy yàlla waaye
day tegtale ni yàlla ni mu la bindee noonu la tettee dégg nga bëgg a mën dara kon yàlla ci kiiraay yàlla ci nga yaroo kon yàlla rabbil alamina mooy boroom lépp waaw mooy boroomu jinne ak nit lépp loo gis ci kaw suuf rek lépp luy dugg ci suuf dégg nga yàlla mooy rabbul alamina waaw mooy boroom lépp rek waaw alam yëpp boo leen boole dégg nga kan mooy seen buur mooy subhanahu wa taala arrahmani arrahimi mooy yërmande yàlla boo nee rahmani rahimi mu ne asna alayya abdi sama jaam bi de tagg na ma parce que nangu na ni man maa ko mën a yërëm ci àdduna nangu na ni itam yawmal qiyamati maa fa yërëm ku ma neex moo tax mu ne wa kaana bil muminina rahima gis nga budul woon yërmande gi yàlla jox yamale ñëpp ci àdduna kon yéeféer du am dara ci àdduna waaye rahmaani gi rek moo tax nga gis koo xam ni kaafir la dégg nga ëppale loolu jullit gën ko wér ëppale ko lépp nga gis koo xam ni tabarakallahu faasiq la dégg nga gis saalix ku baax yàlla du ko jox yàlla teg ko ay nattu rahmaani gi moo waral loolu moo tax rahmaani gi ñëpp a ko bokk rahim yi nag wa kaana bil muminina rahima loolu day rahim jullit ñekk moom maliki yawmi diini gis nga boo nee maliki yawmi diini tabarakallah mooy majjadani abdi yàlla ni sama jàmbi day jox na ma sama gëdd nag ndax nangu na ni man maay buur beneen buur amul waaye nangu na ni itam yawmal qiyaamati kenn du fa am kàddu kudul man waaw moo tax nag nga daal di dellu si daan iyyaka na'budu iyyaka yow dong na'budu yow la ñuy jaamu ndax jaamu mi ngi jóge ci al ibada baatu ibada nag ismun jaami'a la benn baat la boo xam dafa lamb lu bare li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yarda min al aqwali wal a'mali az-zahirati wal batina maanaam mooy jaamu goo xam ni lépp loo xam ne ay wax la wala ay jëf la te yàlla gërëm ko nag loolu mooy al ibada ni ma ko waxamoon rek dafa am ibadat ak al muamalat ibadat yoo xam ni sa diggante ak sa borom la tabarakallahu ak muamalat ak sa diggante ak sa ñi ngay jëfanteel wa iyyaka yow dongo nasta'iinu la ñu dimbali ko moo tax mbokk yi fatiha foor na lool sallallahu alayhi wa sallam daa war na wax ne dee leen jàng fatiha ndax fatiha dégg nga tabarakallahu shifa la de maanaam médicament la de moo tax ñu ni fatiha médicament la de dawaa'un min kulli daa maanaam médicament la boo xam ni feebar bu la dara rek fatiha mën na la ko fajal iyyaka yow nasta'iinu yow dong la ñuy dimbali ko tabarakallah kon mbokk yi fatiha foor na lool ba nga màggalee yàlla ba noppi ba yàlla kontaan nag yàlla ni la léegi nag da nga may ñaan mu mel na nga ni yàlla man lan laa la war a ñaan ndax yi ma bëgg dafa bare mu ne la kaay ma wax la li nga war a ñaan ndax li gën laa bëgg nga am ko mu ni ko ihdina may ñu yow yàlla siraatal mustaqim ihdina siraatal mustaqim maanaam teg ñu ci yoonu njub rek ndek te yoonu njub mbokk yi mooy lépp waaw mooy lépp de wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib gis nga mbokk yi boo ragalee yàlla te topp yàlla li nga bëgg rek yàlla defal la ko ihdina siraatal mustaqim yow yàlla ci yoon wu jub wa mel na yow da nga bëgg a jaaxle bëgg a xamuloo ban yoon mu ne siraatal ladina an'amta alayhim maanaam yoon waa nga xamee an'ama alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa yoon wi yàlla bëgg nag mooy yoon wa mu joxoon yonant yi yoon ya mu joxoon gaa yu baax ya yoon ya mu joxoon gaa yu sell ya yoon ya mu joxoon gaa ya ko doon topp waaw mo sa an'amta alayhim waaye nag yoon woo mooy yoon wu baax de waaye nag ghayril maghdubi yàlla boo ñu boole ca ña nga mere ña nga mere waaw lu'ina alladhina kafaru lu'ina
dégg nga bani israila ala lisaani daawuda wa isa bne maryam dalika bi ma asaw wa kaanu yahtadun gis ngeen yahud yaa ngoog waaw ndax yàlla daf leen a mere ndax yàlla da leen jox ay yonant dégluwuñu yonant ya ndax bëgg àdduna ak topp guñ topp seen bakkan waaw wala daalliina ak gaa yi nga xam ne dañoo réer mbokk yi fatiha lu am solo la nañu koy jàng lu bare moo tax sëñ Abbas daa woon na ko ku bëggoon na fatiha lool sëñ Abbas demoon na ba mujj ci këram ci Louga ba léegi sax yaakaar ñu ngi koy def suñu mag Cheikh Ahmed Tidiane Sall nako yàlla doole wér moo koy jiite ci Louga weer wu nekk ñu def juróom-ñaari junne fatiha sëñ Abbas nee na gàllaaj mënu koo gën a kawe moo tax tabarakallah moo tax fii ñun ci HLM sax bi mu nekkee Dakar dañuy def dimanche bu nekk ñu dajaloo ci HLM booloo toog jàng juróom-ñaari junne fatihatul kitab ndax sëñ Abbas nee na loolu lu mu mënul faj amul soxla bu mu mënul faj amul yitte bu mu mënul régler amul te moo di juróom-ñaari junne fatihatul kitab kon mbokk yi fatiha sëñ Abbas daa war na waxi juróom-ñaari fatiha tabarakallahu da mën na faj lu nekk kon mbokk yi nañu gën a jàngat fatiha te nañ ko fonkaat ndax moo di ummul quran loolu rek doy na sëkk kon mbokk yi tey moom lii moo doon suñu xadisu sabaax tabarakallahu di ñaanal ñëpp jàmm di ziyaara ñëpp tabarakallah di ñaanal tam al umma islamiya yeewu yeete nga xam tabarakallahu ñu ngi def liggéey bu rëy tabarakallahu yal na leen yàlla dimbale rawatina nag ki nga xamee ni suñu doom ji nekk ci njiit li tabarakallahu Pape Cheikh Ndiongo yal na ko yàlla jàppale ak jàppale mboolem ku koy jàppale ku koy dimbale ci liggéey bi kon yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaban nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين